asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xam ne yéenay safoo seen télévision Kifne TV di amaat mbégte rek di leen indi li nga xam ne mooy seen émission xëy bañ a toog tey jii nag ñu ñëwaat fii si Kër Massar di seet si benn jeune yu yëngu si wàllum coiffure ñëwoon di ko nemmeeku di xool ak nan lay dundee li nga xam ne mooy métier coiffure asalaamaaleykum soxna si. maaleykum salaam. noo def. maa ngi fi. yaa ngi ci jàmm baax soxna si bëggoon nañoo xam kañ nga tàmbalee métier bi. métier bi maa ngi koy tàmbali 2014. d'accord yaa ngi koy tàmbali 2014 ba léegi muy def 6 ans boobu ba léegi ndax danga yow xëy rek dugg si métier bi wala danga koo jàng. non métier bi ma ko jàng formation laa def 2 ans am naa sama diplôme. d'accord danga ko xëy rek jàng comme boo ko nee ñëw rek mën naa yëpp rek tijji waa fii. ah kon baax na soxna si tey jii nga xam ne jamono ji kii na boo xam ne tàngaay bi kenn léttootu nit ñi ñu bëri daanaka période la ñuy teg ndax indiwul yenn jafe-jafe si seen métier bi. ah léegi moom xale jigéen yu bëri kii la ñuy teg mais terewul tamit dañuy rabaissé wu def seen rabaissé yu rafet yokk seen tubaab yi wala déet. d'accord nga nekk jeune teel a dugg lii nga xam ne mooy métier bi tey jii say morom ngay gis ñu bëri toll nañu xam ne mën nañ dem dóor waat ak seen dëgg mais defuñu ko dañoo toog ci seen kër ak yow naka ngay dundee loolu tey nga waroon a toog di dem di foyu ak sa morom di dem plage di def na yow nga ne fu ñu la gis yaa ngi ci sa job bi tey naka nga ñu mën a fay loolu ndax dina génn. jigéen moom jigéen dafa war di liggéey soo jàngul liggéeyal ndax liggéey moo lay fajal lépp moo ne jigéen laa rek jànguma damay toog suñu kër mais yaay moom may defar lépp lu may conseillé sama moroom jigéen am jom di liggéey bu nekk baax na liggéey boo def tamit liggéey la nit day am jom. métier bi lan moo la si motivé nga choisir coiffure naa dañ la kaa tànnal wala yow yaa ko bëgg wala. coiffure moom dama ko yàgg bëgg moo nekkee xale ba tey mais jàpp sama bopp ba tey di foo di létt dama ko yàgg bëgg dafa nekk lu ma bëgg. d'accord métier boo gis rek am na ay jafe-jafe yan jafe-jafe nga faral di rencontré ak li nga xam ne mooy métier bi. métier bi wax des fois nga yor client yoo xam dañuy compliqué. ngay létt client ba pare ñëw naan la fii dafa liggéey fii dafa sew boppaan nga. loolu la moom. d'accord léegi tey jii bu ma ñëwoon ne la létt bi daal di jóge nan ngay dikkee ak moom ndax métier bi dafa nekk loo xam ne tey jii kenn bu meree rek. yow war nga kaa mën a kii ba satisfaire ko ba beneen yoon dina ñëwaat. client bi ñëw ne ma létt bi dafa liggéey. dama naan ko toogal ma fii laa léttaatal la fu mu rafet. nag client boobu la. da nga ko war a toppatoo. lu mu bëgg rek da nga ko war a def. d'accord danga ko war a toppatoo bu baax a baax kon ndax dina faral di defal ñi nga xam ne comme sama genre yi xam ne femme voile la yem rek si ñoo xam ne muuru. defal itaadu ñëpp laay defal. da ngay coiffé tamit ndax am na ñeneen ñoo xam ne yéen a bokk si biir bi yooyu wala yow dong yaa fi nekk wala. non maa ngi jaar sama 3 élèves. léegi nan ngay dundee ak métier kii bi li nga xam ne mooy feebar Covid-19 bi ak say élèves ndax am na ñoo xam ne dañoo wàññi seen élèves yi ndax nan ngaa ñëwee clients yi la ñu amatul ba mujjee wàññi pour gën a économiser seen dépense. Covid-19 bi nga xam ne élèves yi ñooy takk masque. ñuy xas seen loxo bu baax. di jël distance 1 mètre bi bu baax tamit. ndax boo ko ñu wàññi si ñuy faral di wàññi seen employé. franchement. d'accord
loolu lañ jël. moo ko proposé nañu gën a góorgóorlu Covid 19 bi du ñëw tamit élève bu ñëw di jàng si yow. Covid 19 du ñëw ndax salon mënoo jël plus de 10 personnes ne da nga leen di jàngal. normalement 4 personnes 3 personnes. te soo jëlee règlement yu ñu kii rek jarul ngay wàññi ndax élèves yooyu dañuy ñëw pour wut si xam-xam. pour jàng. dañ leen war a bàyyi ñu toog nga jàngal leen mais nag bu tawee nañ takk masque. respecter 1 mètre de distance. d'accord tey jii ku bëggoon na ñëw si yow rek nan lay def ba ñëw ba agsi fii. nekk si fii. day ñëw Kër Massar. arrêt 54. su wàccee si arrêt 54 beneen benn jour sono bi ngeen njëkk a jox. transport sono Amine Fatanel. ah d'accord sama gars yi nga xam ne dañoo na seen xel yi dañoo na mun naa ñëw ba arrêt 54 tourner gauche droite du ma gis. nan laay def ba ñëw da joxe numéro gën téléphone bi est-ce que gën tëj. waaw. sama numéro téléphone. 77. 996. 42 51. beneen numéro téléphone bi 76. 183. 15 16. d'accord soxna si waa Kifne TV mooy doon ziar si lan ngay wax si seen nga xam ne mooy Kifne TV. liggéey bi naaj si trop. waaw seen liggéey naaj si ma ngeen ñu ko bu baax. waaw seen liggéey moom teg ngeen ko si yoon franchement parler. jàpp te boo bàyyi rek. ok ñu ngi lay jaajëfal. merci c'est gentil. kontaan naa. noo def soxna si. ça va. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm waa. taw bi. Kumba la. Kumba tey jii ñu ñëw fii si Kër Massar seet si kii di sa doomu ndey nga nekk employé ñu bëggoon a xam rek ana lan nga ñuy wax si moom. ah mooy moom borom baax la sama patron la sama mag la sama lépp la dëgg fa yàlla moom borom baax la mu may jàng fii métier di ko lool wax dëgg fa yàlla te li may jàng tam gis naa ko ndax tamit moom sañ na maa yóbbu fu nekk yeneen saa sax bu fi nekkoon mooy loolu am na sañ na maa yóbbu feneen parce que xam na ne mooy loolu am na lu mu def ci man yaa ngi comprendre man daal ñu koy ñaanal rek mooy loolu parce que moom borom baax la te li ñuy jàngal moom li mu mën fu mu toll day bëgg lu ñuy jëfe loolu. moom daal bokk si ñoo xam ne dañ lay jël ba pare bañ nga xam ne bokk ak yeneen patron yooyu. non non moom bokkul ak ñun salon bi fii boo ñëwee sax doo xam ne kan mooy patron bi yeneen saay sax laaj ko dañuy ñëw fi ñu naan ko yow doo patron affaire yooyu noonu parce que ñun ñëpp ñoo naase ay xale la ñu xam nga moom tamit jàpp ñu comme rakk ñu bokkal ndey ak baay fii boo fi ñëw ba xam loolu kafre la ñu xam. du ñëw ba wan benn kanam pour man ma dem yeneen salon yi gis fa yow patron li ñuy wane fii maa fi seefi moom du def noonu dëgg fa yàlla bu ñëwee ñun ñëpp la yemale fii man lu nekk laa koy wax te mënoon na ni kaf bi si mbedd bi la du salon bi dëgg fa yàlla man moom aw ma fayal xanaa ñaanal ko rek muy loolu. waaw kay soxna si ñoo ngi lay jaajëfal bu baax. ay ci mbokk internet yi lii leen leen indi loolu li nga xam ne mooy seen émission Xëy Bañ a Toog tey jii ñu ñëwoon fii si Kër Massar seet si benn ndaw am jom nekk di liggéey li nga xam ne mooy métier wu coiffure li nga gis nii kanam gi ni mu yàggee nii yëpp moom moo ko defaral macha allah rafet na bu baax soxna si dinaa da képp ku bëgg a ñëw rek ñëwal Kër Massar fii si arrêt 54 bi boo ñëwee rek di nga gis incha allah ñu leen di jox dig daje rek si beneen émission Xëy Bañ a Toog ak beneen métier sur la télévision Kifne TV.